gaynako Samba Ari kabulo kay nga may ma meew mbaa nga may ma soow gaynako Ari daru soo dafa yàqu ndax sunguf mee waaye ku dem ba biir Daara Jolof xam ne gaynako borom dafay amin gaynako Samba Ari gaynako Samba Ari ayo Samba Ari bu rafet kay may ma soo mbaa nga may ma meew gaynako Ari Bingel bonata Sopula ando borom nek ak meew nako dafa jokkon di jaay so bol ba taxaw alal dafa delu ci loxol borom Samba Ari wolof na ben séeréer tukulóor Samba Ari Alaaji Kelli Sadio dal ko mooy sa baay Samba Ajaaji Mbika sa yaay góor ka Aminata Sow Tulo borom nag ak meew yi gaynako Samba Ari gaynako Samba Ari atawi ko moji ko bido mojo kajum teranga Samba Ari Samba Ari Mbika mojo sama njoben ka Samba Ari Samba may mo so aga may mo meew Samba Ari Samba Ari Samba Ari dal tan mo ci ni da nga ñi yokku taxawaay Samba Ari suñ la gisul di la laaj xam nga ni dañu laa nam Sopula ando Samba Ari suñ la gisul di la wër xam nga ni dañu laa bëgg Samba Ari gaynako ñewal ene dikal ñewul la may ma so Samba Ari ene bulo may ñu nak ma meew Samba Ari Samba Ari Daara naabe Jolof naabe ay see daara bulo ko so le ñaara gaynako daan jël bulo ko so gaynako daan jël mana ko so ana ko bin dindani naan so ko so gaynako bulo ene ñewal bulo ko so ene bulo ana masudi may mo so dal mana ko so ene yoro dibal sama nani tela ene tati so may mo dikal mana Samba yo may mo so mana gaynako Samba Ari gaynako Samba Ari
di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi tey représenté président de la République muy le gouverneur de la région de Louga. Monsieur le gouverneur, maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. maa ngi nuyu monsieur le préfet di nuyu sous-préfet yi fi nekk yëpp sans exception. maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy suma bàjjan l'honorable député Mengelam te représenté fii monsieur le maire de la commune de Dara Mawa Ndiaye mon oncle. maa ngi nuyu suma papa suma conseiller suma lépp mooy suñu papa l'honorable député et l'honorable Sidel Samba Hawa mu nekk conseil économique social et environnement di def liggéey bu am solo. représenté fi tey suñu papa suñu nijaay maître Amadou Ka PCA du port autonome de Dakar et président du conseil départemental. maa ngi nuyu maire yi fi ñëw yépp waaye di jël nuyu maire yi di ko teg ci suma loxo suma mag suma xarit suma conseiller Maham Ka di maire Thiargny. su ma ko tegee ci loxo Maham Ka mu jàllaleel ma ko ci loxo président association des maires du département de Linguère l'honorable député Yero Sow mon grand frère mu tegal ma ko ci loxo 19 maires yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi yépp et sans exception. maa ngi nuyu jigéeni Jolof maa ngi nuyu jeunesse bi Jolof maa ngi nuyu magi Jolof bàyyiwuma kenn waaye ngeen may ma beral nuyoo mag ñi parce que yàlla def loolu te dañoo nekk ay mag yu baax ma jël nuyoo mag ñi nag ma teg ko ci loxo suma papa suma xarit sama papa Lele baax mu yeggaleel moo képp kuy mag ci biir Jolof. maa ngi nuyu également jigéen ñi di jël nuyoo jigéeni Jolof tey ma teg ko ci loxoy suma bàjjan suma xarit suma goro à la fois muy Awa Demal dëkk ca Barkédji. maa ngi nuyu suma bàjjan Dieynaba Sidibé et di ko ñaanal yàlla tamit gudd fan wér gu yaram ak yàlla bàyyi ko xelam. lu tax loolu sama pap Sidel nee na démb teen bi yàgg na màggat na taxuñu bàyyi ko teen li tax ñu koy bàyyi mooy moom mu ñàkk am ndox. loolu nag magit bu dee mag buy defar la mag buy accompagner la kooku kenn du ko ber kenn du ko tegandi ne kon suma bàjjan ñoo ngi lay sant ci loolu di la gërëm. maa ngi gërëm également suñu mbokk suñu xarit suma mag Momar Cissé te nekkal ñu fi ñun ñëpp parce que c'est le représentant des consommateurs sénégalais te ñun ñëpp ay consommateurs lañu. kon monsieur Cissé ñoo ngi lay sant di la gërëm di rafetlu sa teewaay fii. di nuyu également suma nijaay Arona Gallo Ba président INOES. mais au-delà de ça aussi opérateur ou grand opérateur en matière de préparation de tabaski. kon tonton maa ngi lay nuyu di la gërëm et di seede tamit ci biir Jolof li ngay def ci secteur élevage il faut ni nekk ci biir pour mën koo xam. ñoo ngi lay féliciter mais aussi di la encourager parce que nag li ngay def defaloo ko sa bopp waaye askan wi réew mi ñëpp nga koy defal. maa ngi nuyu également organisation d'éleveurs yi di jël nuyu organisation d'éleveurs yi nga xam ne ñoo nekk Jolof ma teg ko ci loxo président départemental maison des éleveurs muy sama papa Sow mais aussi suma papa Samba Xaw. fi may mujjee mooy nuyu ki nga xam ne yéen ñëpp ko wax moom defu ko
juddu taxu ko jot am ak alal taxu ko jot waaye confiance moo tax mu jot ko mooy le président national de la maison des éleveurs Ismaïla Sow. Ismaïla Sow maa ngi lay nuyu maa ngi lay gërëm et di la ne aussi bismillah sa biir kër Jolof soo fi ñëwee sa biir kër la ngeen xam ne ay jaamu yàlla lañu matuñu kon ci kàddu gi ala saga du ñàkk parfois ñu fakkastalu waaye lu ñu fakkastalu mënuñoo fàtte ki nga xam ne moom mooy Maodo Daral président Daral ñoo ngi lay nuyu di la gërëm di la sant waaye di nuyu également suma magu bopp suma xarit ki nga xam ne mooy Algasimu Silla Algasimu maa ngi lay nuyu di la gërëm waaye aussi di la ñaanal yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot bi li nga def teraanga la gan yi fi ñëw suñuy gan lañu te wone nga aussi ci fànn yépp suñuy gan lañu te bëggoo kenn xam ko su loolu weesoo dañuy santaat yàlla bu baax alhamdulillahi rabbil alamin ci lenn li ci jiitu mooy yàlla may ñu wér may ñu xel may ñu aussi tal ba ñu mën a toog fii tey di waxtaane tabaski li ma leen mën a wax ba wax mooy état bi en tant que tel benn maillon la ci chaîne bu gudd maillon nag suñ ko waxee mu ngi mel ni nga jël kurus ay per yu bari la état benn la ci per yooyu mais per bi nga xam ne moom mooy état maillon état disposition yi nga xam ne waroon na ko jël yépp pour permettre jëndkat bi mën a jënd waaye jaaykat bi aussi mën a jaay disposition yooyu yépp état jël na ko président de la république ci boppam at yi wees premier ministre wala keneen moo doon signé lettre circulaire bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu tabaski waaye ren jii ñu nekk président de la république ci boppam moom moo signé lettre circulaire bi wax ci lan nee na ne képp koo xam ne da ngay indi say jur di ko jële dëkk di ko yóbbu ci beneen dëkk nan la may ci biir oto bi nga koy indee lu mu néew ñetti nit yoo xam ne ñoom ñooy saytu sa jur googu ba mu yegg fi mu jëm nee na également képp koo xam ne da ngay dugal xar ci biir réew mi te war ko jële feneen te mu waroon am ay taxes yu ñuy teg sa kaw ndodd bi yoon nañu dindi taxes yépp pour que mbir mi mu mën a yomb ci ki koy indi waaye mu mën a yomb tamit ci fu mu jëm mooy consommateur beneen bi bokk na ci sécurité nee na la sécurisation au niveau des axes waaye nag nee na aussi la sécurisation au niveau des points de vente mooy ñiy jóge Mauritanie di jóge Mali di jóge Jolof di jóge Tamba di jóge Kédougou di jóge fépp di dem Dakar wala feneen nee na ci yoon bi bu leen police sonal bu leen gendarmerie sonal bu leen douane sonal loolu ay mesures yu am solo la bokk na ci mesures yi également mu ne ndox bu mu manqué ci point de vente yi fépp fu ñuy jaayee ay jur na am ndox pour jur gi waaye na am ndox aussi pour nit ñi fa nekk wax na également ñu accompagner opération bi teg aliment bu yomb pour que képp koo xam ne da nga indi sa jur nga mën a jënd aliment ba baa ngay dellu kon mën naa ne état li nga xam ne digle na ko mu ngi ci suñu tournée bii nag li ko wundu lenn kese la mooy ñu constater de visu est-ce que mesures yi nga xam ne état bi wax na ko nit ñi ñu ngi koy jëfe waaye en profiter defaat li gawaa ji waxoon gànjaale boobaale mooy vérifier est-ce que ci biir réew mi jur am na pour dalal suñu xel waaye aussi au cas contraire xool yan pexe la ñu war a def pour loolu mën a antu ci lañu nekk la des nag bu leen fàtte ne ay jaamu yàlla lañu suñu ne jaamu yàlla mooy ku matadi ci fànn yépp
li ñuy def am na lu ci mën a baax waaye am na lu ci mën a safaanoo waaye du yéene bi kat yéene bi mooy defar et su loolu weesoo dañuy rafetlu li ñu fekk fii ci daara bi fekk nañ fi macha allah ay xar yu bare bari waaye nañu xam ne nag li ñu fekk fii des na lu bari lu war a ñëw lu mënul ñëw fi ñu toll nii ndaxte kenn ku ne ci yéen xam ne ne tey ci tey amuñu ñax lu jege daara amuñu ñax lu jege fii fépp pour nga am ñax ay kilomètres ngay def kon pour ñëpp indi fi seen jur tey jaar fii pour yóbbu ko Dakar dina jafe moo tax am na ay gab boo xam ne ñu fi doon ñëw bi yoon ñu dem beneen zone pour mën a yebe foofu seeni jur dem Dakar ba tey loolu la ñu def su loolu weesoo ñu rassurer leen mais rassurer également les Sénégalais ci disposition yi nga xam ne état bi waxoon na ko dinañ ko jëfe ba mu jeex tàkk incha allahu taala mais damay am habitude aussi di ko rappeler naam étiquette éleveur bi mënul dañ ci suñu ndodd parce que dañoo judd fekk ko waaye tey c'est pas l'éleveur qui parle c'est l'état qui parle et état nag suy wax baax na mu wax sur des faits waaye baax na di wax aussi loo xam ne ëllëg ci biir joxoñ du ci am état jaayul xar état jëndul xar l'état met en place des dispositions appropriées pour permettre à tout un chacun d'exercer ses activités état day teg loo xam ne dina tax képp koo xam ne bëgg na def liggéey bi nga mën koo def ci anam yu baax état du waxaale état du indi du def leneen waaye dina accompagner nag acteurs yi nga xam ne ñu ngi ci lu tax may wax loolu parce que dama bëggul ëllëg ci biir nit man maa jam te du ma mën a fayu te nag dama bëgg soo ma jamee rek ma mën fayu su loolu weesoo tey ci daral daara la ñu ñëw wax ngeen ko daral sous-régional la parce que fii da nga fi fekk ay Maliens da nga fi fekk ay Mauritaniens da nga fi fekk yeneen réew ak Sénégal gi fu ne lay jógee pour ñëw fekke ci dimanche bi kon daral boo xam ne sous-régional la nag war na am li ñu naan toutes les commodités requises pour que ñooñu ñëw foofu mën a def seen activité convenablement sans pour autant mu nekk lor ci kenn liñ ci njëkk constaté léegi wax nañ ko gis nañ fi ay kut laataa ñuy démarrer bokk na ci remarque yi nga xam ne def nañ ko et ci fànn woowu aussi directeur des services vétérinaires très prochainement dana dépêcher équipe pour que loolu ñu traité ko et pour de bon parce que loolu ça ne nous honore pas su loolu weesoo wax ngeen fi aussi wàllu jafe-jafe yi am ci daral bi yéen da ngeen ne ñu dolli ci toilette def ci jàkka naam loolu lu am solo la moo jiitu ci lépp waaye li ñu mébét ci daral bi ak daralu Sénégal yi weesu na foofu noonu et d'ailleurs ci PRAPS bi nga xam ne mu ngi en cours am na benn programme PASA Lumacaf bu nekkoon di exécuter am na deuxième phase bu ñu nekk ci deuxième phase boobu bokk na ci programme yi gën a am solo mooy rénovation intégrale bu daara bii nii loolu nag non seulement toilettes yi dana yemb waaye dina am lépp loo xam ne daral da koy soxla même li ñu naan poste de santé boo xam ne chaque jour ngeen gis fi nag bu mu mbëkk doomu aadama balaa ñu koy indi mën na nekk jafe-jafe yooyu yëpp incha allahu taala dinañ fexe ba mu am fii su loolu weesoo tey ci tey ñëwuñ fi pour rencontre boo xam ne ci wàllu élevage yëpp la ñuy wax tabaski bi moo gënoon a nekk suñu mission waaye ci lu mu xat-xat doon njub xorom man caa war a xëy wax ngeen fi waxu jigéen ñi tudd ngeen fi affaire transformation am na lu ñu commencé def te incha allah lépp lu ñu defoon benn suñu yàlla maye li ñu bëgg dina def
wala ñett wala ñeent wala lu ko ëpp. C'est aussi le moment pour nous de se féliciter surtout des initiatives des uns et des autres par rapport surtout à la promotion de la culture fourragère. mooy lan mooy que ñi nga xam ne ay précurseurs lañu ci mbéyu culture fourragère mooy ñax mi nga xam ne ñu mel ne Maral Falfa ak ñu mel ne moom ñooñu noonu dañuy rafetlu seen taxawaay mais aussi dañu leen di encourager. Madame Sow moo demal yàlla def mu nekk Dirfal ñoo ngi lay féliciter ci loolu noonu ngay def à Barkédji waaye dañoo bëgg mu yaatu mais dañoo bëgg aussi mu bañ a nekk 1 hectare ay 2 hectares. On est en train d'initier un programme de développement intégré de l'élevage du Sénégal. Et le point central de ce programme sera la promotion d'envergure des cultures fourragères. loolu nag la muy laaj ay moyens yu bari la waaye la muy laaj aussi la participation de tout un chacun, surtout les autorités administratives, le commandement territorial dans l'acquisition des terres. Parce que nee nañ ni tey ci tey lépp luy foncier de loolu tey dañ ko yóbbu ci communes yi ñoom ñoo ko yore kon communes yi nañu waaj am nañu programme boo xam ne li muy laaj ci suuf lu bari la te lenn kese ko yëkkati mooy le secteur de l'élevage pour mu mën a am pour ñu am ñax bu doy et à toute période. Parce que année bu ne ñetti weer la ñu am ci pluviométrie ñetti weer yooyu parfois mu manqué parfois mu am ay instabilité te loolu noonu mënuñu wekku ci loolu pour atteindre nos objectifs de production. Élevage suñ ko waxee santé animale lu ci am solo la waaye intrant la leneen ak leneen lu ci am solo la waaye yooyu yëpp mais li finalité bi mooy production bi ñaata litre meew la ñuy soxla naka la ñuy def pour am ko ñaata kilo de viande la ñu bëgg wala tonne yu viande la ñu bëgg naka la ñuy def pour am ko loolu nag daf am lu mu laaj li mu laaj mooy une politique sérieuse une politique intégrée pour que loolu lépp mën a am. Président de la République mënuñ koo fay lu tax mënuñ koo fay mooy lim ñu jox du judd moo tax mu jox ñu ko du xam-xam moo tax mu jox ñu ko parce que am na ñu ëpp xam-xam junni yoon du daraja du leneen confiance moo tax mu jox ñu ko confiance boobu nag ñoo ngi ñaan borom bi di leen ñaan yéen jullitu yàlla yi ngeen ñaanal ñu bew ba ñoo topp ba ñuy trahir confiance boobu la des ay jullit lañu et gëm nañ ne lu sotti rek yàllaa ko sotti dañu naan jàmbaar amul ku yàlla jàppale moo am kon yàlla nañ yàlla boole ci ñi muy jàppale pour que tabaski bi ñu mën koo def ci ay conditions yu exceptionnelles nga xam ne dina jëriñ Sénégalais yépp. Quant au prix de vente des moutons, personnellement je ne saurais me permettre de me prononcer sur ça parce que ça me dépasse. Ça c'est le marché qui va le définir. ci loolu damay ñaan rek ñi nga xam ne ñooy jaay ñu xam ne ñiy jënd ci la ñu bokk ñu rafetal consommateur bi bañ a sonn waaye sàmmkat bi aussi wala opérateur bi bañ a am gàllankoor bañ a am ay perte su loolu weesoo ñu ñaan yàlla may ñu nawet ak jàmm mu nekk nawet bu bari ndox mu nekk ndax bu am solo bu am barke ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dinañ ñëwaat fii fekk c'est tous les éleveurs du Sénégal la ñu woo ñu waxtaane li nga xam ne moom mooy le secteur de l'élevage. am na ku doon wax suñ la waxee sa papa tubaab la ñu ne la sa yaay tubaab la fexeel ba xees pecc ñun yéen ak ñuy jiiñ ay éleveur lañ doomu éleveur lañ waaye dañoo ñaan yàlla éleveur googu ñu ñuy jiiñ